أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. bokki bàyyi xel seen jotaay bi Al Bidaaya. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole na ko dellu si nañu beneen yoon seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe seenu donga Daawuda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk tey jii di aljuma tombe suñu jotaay yu téeméer ak ñeent fukk ak benn mu numéro 141. noo ngi woon ci bunt bi ñuy jàngalee fase ak payli tollu ci nu jeexaloon maanaa ponk ya. léegi nag dañuy ñëw ci aqsaam yi. mooy pase des koy mën a séddale ci ay xaaj des koy mën a séddale ci ay xaaj. léegi nag xaaj yooyu nag ci la bëgg a ñëw yan xaaj la am. xam naa dañ koy def niñ defoon ponk ya rek. kon aqsaam woo xaajam ya salaasatun ñett la fii sariya maanaam pase ñett xaaj la ko sariya xaaj. al batt moo ci jiitu ni ñuy tuddee pasem batt mooy pase moo xamante ni amut payli pase mu dog la mënoo koo dellu siwaat te bañ nga koo dellu siwaat mooy beneen jëkkër dafay jaar pase ko nga doog koo dellu siwaat. loolu ñu tuddee al batt dana ñëw leeral gi leeral nañ ko sax bu yàgg waaye dañ ñëwaat. wal baayinu am na lu ñuy tuddee talaaqul baayin. talaaqul baayin nag mooy parce que moo xam ni mënee su koo fayli waaye nag balaa nga cee mën a jotaat day aaje ñu takkaat ko takk bu yees joxewaat can ak d'accord am. loolu dana leer incha allah. suma rajaay topp pasem payli yi itam mooy ñetteelu xaaj bi moom lay mujje dana wax moom itam moom mooy lan. kon ñett yi lan la bëgg a waxal bat ba in raja incha allah. léegi nag bi mu mujj tudd nag moom lay jëkk indi nag waaye toppal yi ci des daan la ko indil incha allah. boobu la ñuy indi tey incha allah. kon raja yi mooy lan mun ko waxoo moom ab talaaxu mooy am pase la naaqisun mu yées mooy mu manki al ngaayati ci ab dayoom day bu moom mooy ñett ay ko xel. suñu waxee pasem payli mu dellu si mooy jigéen joo xam ni borom këram doo ko fase lu yées ñett. kon benn yoon la ko fase wala mu fase ko ñaari yoon te idda ja jeexagut. loolu la ñuy tuddee at talaaqu raji'i. kooko borom kër gi dana ko mën a dellu si waat incha allah. kon moo jigéen ci nga xam ni mi ngi woon ci buumuk sëy gu wér boroom këram sëy ak moom sëy gu wér pase ko benn yoon wala mu fase ko ñaari yoon am na possibilité delloo si ko. kon su waxee ni sëy bu wér nag lañ cay dégg ni kon bépp sëy la boo xam sëy bu yàqu la mooy ko takkub juróomeel wala mu takk nit ak magam wala nit ak bàjjanam wala nit ak rakkam. yooyu bu ñu tasee sëy boobee maanaam pay la du ci am ndax parce que takk baaxut. ba mu waxee tamit nii na jote gu wér ak soxnaam mooy ginnaaw bi ko fasee pase mu wér. kon dañ cey dégg ni su fekkente ni pas gi wér na waaye fa mu joteeg moom du jote gu wér. lu mel ne mu joteeg moom ci jamonoy règle du jote gu wér wala mu joteeg moom ci fekk na mi ngi ci weeru koor di woor weeru war koor gu war kon jote ga baaxut. kon su ko fase itam du ko mën a fayale si ndax dëgg la naam sëy ba wér na waaye nag jote gam joteeg moom dul waxtu wum war a jote ak moom ndax duñ ko jàppee jote gu wér. kon ndaw si day mel ni koo xam ni jëkkëram da koo takk te jotewut ak moom dara fase ko. kon talaaqul ba in lay doon wala mu cee mën a jotaat faaw dañuy bàyyi ba iddaam jeex ñu fasaat ko mu am ay seede nga ak d'accord nga joxewaat can. waaw kañ moo tax na mu teg ni laaxul ko déet nag ak sumikonte waxuma pasam sumikonte de. su fekkente ne pasam sumikonte daa am mooy ndaw si ci boppam
wala kilifa ak ndaw si wala sax ab jàmbur sax nag mën na ko ñëw ni góor gi kaay ma jox la nangam ta nga fase sa soxna si ba góor ga d'accord ca loolee loola su xësee am parce mu dog lay nekk ba in lay nekk du ko mën a fay liwaat faw day bàyyi ba idda ja jeex su ko bëggee jëlaat mu fasaat ko pas gu yees ak can gu yees ak ay seere aw nasun wala ak yaxal mooy ala baynunatin ci ak paccam baynuna fasem baynuna maanaam ba mu koy fase mu ni ko fase naa la pase moo xam ni duma la jël si waat parce que mu dog laa la pase duma la fay li mukk kooko dañ koy jàppe mu nekk pase moo xam ni pasem facc la te maanaam pasem facc lañ koy jàppe du ko mën a fayli si fay la ga nag ci boppam mën naa nekk nii mu nekk baat mën naa nekk wax góor gi ci boppam mën na ni fayle naa sama soxna si wala mu ni dellu si naa sama soxna si wala mu jëfandikoo kinaaya zahira lu mel ni mu ni delloo naa ko ci sama buum wala bokk mu nekk jëf mu sëy ak moom wala mu jonjoo ak moom te yéene ca dellu si ndaw sa rek su boobaa nii des na ko mën a fayle dana nekk loo xam ne lu wér lay doon te itam daanu sart itam ni ci pay li ngir mu mën a wér jëkkër ji na am ko am xel na ku nekk na am mesure su doon dof wala muy xale kon su boobaa seenu pay li du mën a wér li saw jiha ñeel na jëkkër ja fii iddati ci lu dul ci idda bi lam xidoo ci lu dul irjaa ak dellooseem bi xëyri isnin ci lu dul ndigal aw rida wala d'accord fay li lay wax ba léegi góor gi nga xamante ni dafa dafa fase soxnaam benn wala ñaar la fekk idda ji jeexul saa su ko soxlaa mën na koo delloosiwaat ci buumuk sëyam te itam du ca am ndigal du ca laaj benn ndigal ca ndaw sa wala ca ay kilifaam te itam aajowoo d'accord ca soxna ca kilifaam yooye kilifaam suñ ta lànk waaye su idda ja xasee jeex itam jàppal ni moo xam benn yoon la ko fase mu toog ba ay daja jeex kon diitu ko mën a delloosiwaat lii may wax ci fay liggéeyaat gi delloosiwaat ga mooy idda ji jeexagul bu mu fayle ko ñaari yoon xaar ba idda ji jeex du ko mën a delloosiwaat su ko bëggee takkaat faw day joxewaat ak can gu yees amaat seere yu yees amaat ak d'accord ñu mën koo fasaat fas gu yees fekkee na nag ci biir idda ji la du aajowaat takk du aajowaat dara da koy delloosiwaat rek mu jeex te itam du am lenn loo xam ne da ko cay teg te itam ay waajuram sëñ ñoo lànk loolu sax alxuraan tëkku nañ ca wax leen ni leen bu fekkente ni wax na leen maa ngi jégul tëkk baat tëkki waaye wax na leen ni leen su fekkente ni maanaa ndaw si dafa gërëmlu delluwaat ci jëkkëram gërëmlu jël ko bu leen ca opposé wu maanaam bu ca waajur opposé wu léegi nag mën nga ñëw ñu nag yow da ngaa ñàkk fayda ak da ngaa nàngam ak ginnaaw nag waajuree la ca tere la ko tere ñu opposé wu rawatina nag ku nekk fële nii yaay xarit la wala nii yaay àndandoo la wala nangam bëgg ko nii da ngaa ñàkk fayda ak da ngaa nangam sa jëkkër ci nangam déedéet ëpp naa def ginnaaw moom ndaw sa gërëm lu naa dellu waaja gërëm lu naa jël itam ndaw sa ci boppam sax wërta amuk lànk ndax idda ji jeexagul boroom kër gi di ko fay di kookan ginnaaw ndaw sa amuc ak lànk alquran tere ko waajuree sàkkaamaa keneen nag kon nag su fekkente ni gërëm lu naa jëlaat soxnaam da koy daal di jëlaat te dara du ko ca fekk waaye nag su sàgganee nag ba idda ji jeex nag su boobaa moom faaw day laaj ndaw si am d'accord waajuree d'accord ca mu daal di ñu daal di koy may gu yes peq joxaat ko can gu yes peq kañ takkaat takk gu yes peq rek lay doon kon ñu taxa ko fa incha allah su ëllëgee ñu ñëw ci fasem ba in moo cay tege incha allah maanaa ba in moo mooy lan kon leeral nan la radian yi dam dalaa limaloon al battu wal ba in suma radian yi googee mujj nag moom la jëkk leeralal incha allah su paree nag dañuy topp ci ba in léegi nag batt ga mu jiitaloon nag moom lay mujjee incha allah ñu jéggul leen tubal bana xam-xam yëpp in uridu ila al islah mastataatu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh